moom bénéfice lay doon rek. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim. ci nicmatu afil janib bu cheikh seydi alxaaji malik ibnu usman nunu rahman nafaana allahu bi barakatihi radiallahu taala anhu. tey ñu jàng li àqu mbokk yi. ak li nit ki war a taqoog ànd ak dëgg. mën na am ñu jëlaat ci sax loo xam ne gisoon nañ ko. foog naa ni iyaakumu an yuhmila al xuquqa jëloon nañ ko démb. ah fa innama al umru lana tabilun du jàngoon nañ ko démb. fi ñuy Maodo di yëgle ni sunu dund dafa gàtt. fi ñuy dox kekke jafe. tukki bi gudd jàng nañ ko démb. ak iyaakumu na ngeen moytu an yuhmila al xuquqa di doyadil aq ahadukum kenn li sahbihi. nee na ku am aq bul doyadil aq yi taxqiqa. mimma lépp loo xam ni mawaddatun wa xubbun yajlibu luy cofeel ak sympathie na nga ko bijji jëme ko ci sa mbokk. wa yadfa an nga jiñ madarratan lépp luy lor yëjtani bu nga teet ko. ndax tëd yi uxaa sànq aqu mbokk mooy tëd yi u xaqillaahi mooy nga sànq aqu yàlla. boo sànkee sa aqu mbokk sànq nga aqu yàlla. faraiyan na ngay sàmmonteeg xuquqahum aqi mbokk yi lillaahi te yàlla rekk tax. te boo bëggee yàlla dimbali la da ngay dimbali sa mbokk. wallahu fi l awni li abdin kaana awnan ala aqihi xaysu haana. wallahu fi awni l abdi ma daama al abdu fi awni aqihi la jël woy ko. mu ni yàlla day nekk ci ndimbalu jaam fekk jaam ba di nekk ndimbal ci mbokkam. sunu qulubakum Pap Xalifa jàngoon nañ ko. sunu qulubukum ala man arada xaqan muxaalifa alhawa an yaxdiba an yabgada. nee na ngeen ñoŋal seen xol ba ki indi dëgg te dëgg ga wuuteeg li ngeen bëgg ngeen koy mere. ka saw ni ni ngeen koy ñangele aman ata bi baatilin ba ki indi neen. bi an tuhibbu nanga ko ñoŋal ba doo ca bëgg fi'la zal mumaasili jëfi kii nga xam ni daa niroog yow ci bëgg neen. wa laazimul xaqa ngeen tëkkoog dëggoog taqoog dëgg. wa ahlal xaqi ak ñooñ dëgg. wa zaakate taqoo dëgg ak ñooñ dëgg xaalul mumini mooy état jullit boo xam ne mu xeqi dafa dëggal ci li mu gëm. wa ashabul marami nee na nga xam ni li gën a jafe lil ibaadi ñeel jaam yi mooy taqwa ilahina al karimil haadi. mooy ñu teet sànj sunu borom bi. taqwa ilahina ñu ngi ko laafe ci ilahina kon teet sànjam luy firi. alkarimi ki aji tabe alhaadi te aji gindi jaam yi.
ndax xattu bi an nafsu gis nga bakken yi yàlla moo leen móol an nufuusu bakken yépp bil idbaari anil ilahi bakken yàllaa ko mooñe muy dëddu boroomam mi xaaliqil abraari ki bind ñi yiw ñépp ndax bakken ba mu yégeeg nekkam daa bëgg taxaw taxawaayu yàlla moo tax melow yàlla lu tudd sax man lay wax te man melow yàlla la yàlla rekk man la ñuy wax moo ne bakken yow booy wax sa bakken man ngay wax dafa jige borom bi ndax ci moom la yàlla installé application jikkoy boppam ci bakken la yàlla installé xam te moom rekk moom xam ci la installé bëgg te moom rekk moom bëgg moom rekk moom iraada mooy nammeel ci moom la installé dund te yàlla rekk ko moom yooyu jikko yàlla la ilmu ak qudra ak iraada ak xayaat te yooyu ñoo daje ci bakken moo tax mu foog ni yàlla la ba dëddu yàlla walaysa matmaun bil infisaali anhu la ate doom aadama mën la teqali kook bakken boobu nga xam ni mu ngi ci moom te yàlla yàlla lu mënoo fexe ba teqale kook moom subhaana rabbil waali moo tax ñu bëgg nga fexe ba sellal ko ba loolu ko yàlla defal mu koy jëriñ ngir texeem du ko texee dee wazaaka te dëddu yàlla xaalu naas asri mooy état bi waa jamono yor fii kulli baladin ci bépp dëkk mimma alal ardi booy wër ci suuf si ñépp noonu la ñu mel siwa ahli lahad mu ni ñi ci mucc mooy ñi nekk ci bàmmeel yi siwa ahlil ahad ñi ci mucc mooy ñi nga xam ni nit yàlla lañ te in sa'alta saa boo ñaanee ya aqi yow sama mbokk an najaata saa boo ñaanee yàlla ngir mu musal la min musibatin ci musiba buy ñëw wa kunta nga bokk mi man qad amin boo bokkee ci ñi wóolu ndax gëm yàlla ni musiba mi dinga ci mucc rek iktanafat ka da ngay xëy wëraat la baada a ginnaaw loolu almasaibu yeneen musiba yi ñëw peeg la xata taxaalu ba nga jàppe annaka ni yow almuatabu yow la ñu bëgg a alak alkande gi ci yow dong lañu koy jëlee moo doon nee na zamanu naa sunu jamono ji buxurul minani mihani lii géej ji natt yi taraakamat la fa toggaloo fii ci jamono ji wal fitini am waajoxa ay duusam wal fitini ak fitna yi dañoo nekk jamono yoo xam ne nattu yeeg fitna yi bu ñu doon géej ñu ni seeni duus dafa sambaraax ba pare tegaloo la yan fa an fiha du ci mën a jariñ nag ba mucc ci si waddu a ilu dul ñaan musiba yépp dara mënu ci dara lu dul ñaan te buñ koy ñaan misla du alxariqi dañ koy ñaanu ku dem ba lab nar ko dikkal amul kenn ku mu yaakaar ni mën na koo musal tey ku dul yàlla zi shaka i buy tawat aleykumu kon maa ngi leen di dénk bi kasrati tadarru'i ne nit ñi baril lu ñuy toroxlu li rabbina ñeel sunu borom wa ñu boole kook kasrati tafazzu'i bari lu ñuy tiit dellu ci moom lu ñu jàqaleti nañu tiit dellu ci borom bi ñaan ko yaa qaadiran yaa muridan yaa qaa'iman bi nafsihi hada maradun jadidun fakfina min ba'sihi
ndax kat yàlla azamu fadlan ëpp na ngëneelam ëpp na an yaruddal abda muy dellu jaamam boo xam ni maddal yadayni nahwahu tàllal na ñaari loxoom jëme ko ci moom yàlla ëpple na boppam jaam nangu ni moo ko moom moo ko bind moo ko teg nattu mu wëlbatiku tàllali loxoom jëm ci moom ñaan ko mu teggil ko ko te du ko teggal ma raddan muy dellu ci moom mustaatifan muy kuy ñeewantelu nawaaluhu di yalwaan may yàlla waraajiyan di taral di yaakaar karamahu tabek yàlla ak ifdaalahu ngëneelam mooy la muy maye te du xaar kenn defal ko dara door ko def munaadiyan mu ñaan ko bu ko ñaanee ni ko hada maradun jadidun fakfina min ba'sihi mutadarrian raajiyan yàlla da koy teggil yàlla nañu ko yàlla teggil ñu musiba mi nga xam ne bi ci nattoom la rek jaamam la day seet nuñ ciy jëfe nu ñuy fexe ba dëppoo ceeg lii ngërëmam ñu fexe ba muy lu ñuy dajale ba ñu texale feebar bi moom kuy nit ku ne nation boo mën a yor diine joo mën a yor continent boo mën a yor boo mën a dëkke affaire bi dal na la yëg nga ko am nga fu mu la dale fu mu la yége lu mu la xañ booy fokkat ak booy jaamukatu yàllaa ci yam fokkat yi dajeetuñu ca seeni pot jaamukati yàlla yi dajeetuñu ci seeni jaamu yàlla moo ko indi ngir nit ñi yëg ni nit benn la li ëpp solo ci feebar bi mooy nit ñi yëg ci nit ni nit benn la feebar bi dalul ku dul nit fekk muy dal benn nit ñi duñu am dal kenn du am jàmm bala ñoo am jàmm dañ ko éradiquer ba ñu yëg ni nit dalatu ko yàlla muy def tawfiix yàlla nañu defal tawfiix ci mbaaxam ba mbir mi jàll muy leçon ci nit ñi ñu changer ci comportement yu bari ci ginnaawam waajal ginnaawam nag ba bis bu ko yëkkatee duñ ko gërëme kenn ku dul moom bañ ko cee bokkaale kenn xam ni moom dong moo ko fi mënoon a indi moo ko fi jële wafaqana allahu wa iyaakum acca mu ni leen indil waaw xalifa da ngaa bëgg jàng indi waaw yooyu c'est-à-dire jërëjëf nag dama boo demee nga xool téere bi maanaam ci dafa am nëx ji bu ma ko jàngale maanaam téere bi ñetti xaaj la daf ci am xaaj bu Seydil Haaji Malik di yëgle ni alfadailu wal asrar jamono ji nan nga ko war a jàppe loolu laa tijjee fadail yeeg asrar yooyu jamono jooji ji nan ko war a jàppe loolu la jëkk jàngale ginnaaw loolu dafa am asrar yi dafa am yum ci indi ci biir téere bi mais def ni yooyu du la jariñ te du dangaa defar sa jikko ba pare moo tax ñu jël parti bii defar jikko yi bu ñu defaree jikko yi ba pare te am jot gi ñu commencé nag indiwaat asrar yi nga xam ni ci asraru tariqa la yi dimbali nit ki mooy di jox nit ñi ay wird ak ay yu kenn xamul looloo tax bëgguma joxe lenn luy wird wala muy asrar ndax dama bëgg nit ñi doyloo wirdi wi li ci al wirdu lazim doy na sëkk al mu'tafi al mu'ta kafaafan yaktafi te tollootuñu jamono jooju gis nga ab jamono ji tollootuñu jamono yi fanaane askar yeeg yu kenn xamul yii de amatul njëriñ at tafakkuru
wa tazakkuru wa taqalluxu ak taqalluxu bis bu may joxe yooyu xam naa dina bi ma ciy gën a insister mooy yaa man azharal jamila ndax ci ñaan yi gën a yàgg yi ñuy ñaane la ndax ca yonent bi la jóge te la muy jariñ mooy nga def ko mustahdiran maanihi ngir na nga fay woowe yàlla nga fexe ba muy sa jikko buñ ci àggee insha allahu dinaa ko wax looloo tax fi mu toll yi indi jikko yu rafet yi rek laa cuqat tollalewu ma ko jànguma ko maase noonu sama téere maam la ma bëgg maag samay mbokk ñoo xam ko dama ciy cuqat lu leen jariñ rek ma jox leen ko xam naa ni noonu rahman maag noonu rahman moom xam naa ni université am dama gëm ni bu ma dul doyen bi it waaw ci professeurs yi université balaa bokk xam naa am na recteur ak yeneen mais man ci professeurs yi université noon ci laa bokk وفقنا الله وإياكم على طاعته برداه ويسرنا لليسرى اللهم إنا نستودعك ما علمتناه فاردده إلينا عند حاجتنا إليه ولا تنسناه يا رب العالمين يا أرحم الراحمين بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.